aasbillahi mina seytaani rajim ñu ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi di gërëm suñu borom bu baax moom mi nu may ñu fekkewaat nekk ci fin 2021 ñoo ngi koy sant suñu borom mi nu may ñu fekk yàlla nañ ko fekke déwén yu baree bari di ñaan jàmm di ñaan xéewal di ñaan mucc ak mucc la di ñaan aajo ju faju saayir ak baatin di ñaanal équipe bu Mbour FM yépp di ko commencé ci suñu directrice Issa Dior Sall ba ki ci gën a ndaw ñu ngi leen di ñaanal jàmm waaye nag di ñaanal suñuy auditeur ak suñuy auditrice ñu ngi leen di ñaanal atum jàmm 2022 bi ñuy dugg yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim mi génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ndax tabaarkàlla nag nit waxkat moom ki koy déglu rek mooy mbokkam boole koog di la déglu ba pare di jël sa téléphone di la woo loolu mënuñu leen a fay waaye na leen yàlla fay yàlla defal nu mucc gu ànd ak barke ci màggug yàlla ak baaxu yonent bi liggéey Serigne Touba.